seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na dakk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis Canada Royaume-Uni du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis 0 franc lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro waaye yéen ñi nekkee France Italie Espagne Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send yéen ñi nekkee Sénégal nag seen mbokk yi nekkee bitim réew bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall waaye neexul ba neexul daal coono jeex na ak TapTap Send da ngay dund lu neex. acca jërë ngeen jëf ami internet Bprod amati mbégte ak contentement comme ni ko defee saa su ne ñoo leen ko waxoon ndog yi dañuy dugg Grand Yoff waaye dinañ dox ci quartier yi café bu nekk indi leen li nga xamante ne naka la ñuy seggee café waaye mbokk yi ñi ngi 3e fi nga xamante ne si Cité Millionnaire ku ne 3e wax ay booy yoo xamante ne booy gëm seen bopp lañ café gi nag biñ ko créé yàgg na édition yi yàgg na waaye nag café gi dafa am ñoo xamante ne dañ leen ko déjee ku si mel ni Dukan tey moom la ñu woo G dañ koy jox mu nuyoo ba pare ñu door a doxal li nga xamante ni moo di waxtaan bi Dukan ñu ngi lay nuyu di la ziar di la ndokkeel am mbégte dajawaat ak yow. ñu ngi leen di delloo ziar asalaamaaleykum. ñu ngi lay delloo ziar Bprod. di la delloo ziar Doudou.
di leen sant di leen gërëm di am mbégte suñu taxawaay waaye di am mbégte si taxawaay yi waa troisième nekk ay jeunes yu dynamique ay jeunes yu ambitieux ay jeunes yu bëgg a jëmale Grand Yoff fu kawe donc di la delloo nuyoo bi rek Bprod am na solo Doukan ku ne gis na li nga xamante ne moo di weeru koor temps amul waxtu wi gaaw na teewul yaa ngi bàyyi sa yitte ñëw ànd ak ñi nga xamante ne mooy waa troisième lan moo la lëkkaloo ak li nga xamante ne moo di booy engagement bi la wala lan la wala détermination bi. waaw booy dañoo nekk ay booy yoo xamante ne ay jeunes yoo xamante ne ay jeunes yu déterminé ba pare ku ne troisième aussi mu nekk koñ boo xamante ni ci biir Cité Millionnaire koñ bu am histoire quoi. mën naa wax koñ bu njëkk la ci Cité Millionnaire buy marqué histoire Cité Millionnaire dans l'ensemble te Grand Yoff nag li dafay wane fierté Grand Yoff ndax Grand Yoff léeg-léeg dafa baax si juddoo yaroo màggee li olof Njaay parfois di wax ni fii laa xaaloo fii laa jàmboosoo waaye fii laa koy lekkee donc loolu day war a ne fierté wu secteur ndax Grand dafa am lu mu bindoo koñ bu nekk rek am ay réalité am donc loolu da lay wane xam bi ñu xam Grand Yoff waaye ñoom détermination bi ñu am Grand Yoff ndax loolu ma boole ak jeunes te troisième bon wane nañu tamit beneen engagement boo xamante ne biir Grand Yoff néew na yenn secteurs yi ak lu ñu koy defee ak lu ñu ko amee ndax loolu détermination ak engagement ak la am te du yem fii si ñoom ndax ñoom xam nañ du yem fii ndax lii léegi dafa am loo xam dafa formel am lu informel dara gënul rëy lii dara gënul rëy mouvement bu toll nii donc dara gënul rëy mouvement bu toll nii te lii day jëm nag ci kaw pour œuvrer biir Grand Yoff incha allah. ok wax nga ko say biir wax ku ne jamono ji ndaw ñi def lu bon li bari na tey boo xoolee booy seen civilisation tiset yi rek moo njëkk a jekk ci xale yu jigéen ñi waaye ci xale yu góor yi gentleman yi tey ban message ngay lancé booy yi nga xamante ni ñi ngi biir Grand Yoff yan kaddu la ñu war a jàng ci ñii ak yan anam la ñu war a jàng ci ñii nga xamante ne mooy waa troisième. waaw troisième macha allah lii ay exemple la yoo xam ne dañ koy jox goxu Grand Yoff yëpp ndax ñoom koñ bi rek gox bi rek taxu leen jug leen tax a jóg mooy Grand Yoff yëpp dafa bëri ñoom si ñoom ñu juddoo Grand Yoff yaroo Grand Yoff màggee Grand Yoff di défendre couleur Grand Yoff ndax yaa ngi tudd léegi li ngay dégg ci ndawu Grand Yoff yi ci wàllum bonteef loolu ñu ñoo koy xeex ñu mel ni troisième ñoo koy xeex waaw moo tax ñu bëgg relever le défi ndax lii ku ne woot ko rek mu am mélangé musulman et chrétien di def fi sabilillah waaw di def ngir yàlla tax te ñu ngi koy defal ay passagers yi dëkk Grand Yoff yu romb biir Grand Yoff lañu waaye aussi tamit waa biir Grand Yoff lañu ndax ndogu ku xam ndogu xam ni joxe yombul waaw mais engagement bi yombul yitte bi yombul ñu bàyyi lu bëri pour dundal nit ñi loolu dafay am lu muy wane donc ndaw ñu mel ni waa troisième mën nañuy relever le défi ndax réputation bi am Grand Yoff léeg-léeg certes mu am léeg-léeg du am waaye li si ëpp dafay am ndax jàngoro bi boo ko tuddul duñ ko mën a lijjanti duñ ko mën a defar léegi jeunes yu mel nii ànd ak ay góor ak ay jigéen ay ndaw yu góor ak ay ndaw yu jigéen pour relever le défi ñun en tant que homme wala en tant que homme politique mënuñu lu dul fexe ba def ci suñu loxo ndax ñun la war bu ñu amee ñi nga xam ne dañoo engagé wu nag pour gérer la cité donc ñun dañ koy rafetlu bu baax ndax dañoo xam histoire koñ bi histoire troisième dañ ko xam. mënta ñàkk ay autorité dëkk ci li nga xamante ni moo di gox booy boo xoolee seen i ñaar dërëm ak seen i 100 francs la ñuy boole dajale ko di jox nit ñi nga xamante ne ñooy jaamu yàlla yi woor comme ni nga ko waxee islamo chrétien bi tamit dafa ñëwaat ñu bokkandoo woorandoo carême bi ak li nga xamante ne moo di l'islam bi tey est-ce que amul ñi nga xamante ne ñoo di autorités yi jóg war a mën a jàppale ndaw ñi même bu dee ci café la wala ci suukar wala même bu dee ci tànnarma booy xeebuñu dara. waaw macha allah parce que xam nga ñun lu tax ñu dugg ci politique ànd ak parti bi nga xamante ne mooy Pastef di défendre couleur am ba toll ñu bokk ci ñi nga xamante ne ñoo woon représenté Grand Yoff pour dooleel xeex boobu noonu dañ ci bokk ci du woon rek dañ ci bokk c'est parce que dañ koo bokk pour ñun dong mais dañ ci bokk mais dañoo bëggoon taxawaayu Grand Yoff ci biir dëkk bi ci biir réew mi mu feeñ ndax Grand Yoff boo ne Grand Yoff toujours rek da ngay dégg c'est le Sénégal en miniature donc bu ñu amee ndaw yu mel ni waa troisième engagé wu bu baax a baax donc loolu c'est une obligation parce que c'est un quartier oublié Grand Yoff léeg-léeg bëri na lool
dañ koy def muy campagne électorale waaw foofu Grand Yoff dañuy wax tout le temps dafa am solo dafa am solo Grand Yoff foofu rek lañ ko xamee dañuy gis ñun politique yi solo Grand Yoff foofu rek lañ ko xamee parce que campagne électorale day quartier boo xam ne dafa dense mu nekk quartier boo xam ne en terme d' électorat c'est mooy deuxième commune après les Parcelles Assainies donc ñun ndawu Grand Yoff dañoo war a taxaw siggi dañoo am wàll ci réew mi ci pays bi donc te dañuy déterminé wu nag taxaw temb ni vision horizon 2050 bi dañ ciy bokk incha allah ñun Grand Yoff te dañ koy soppi nag réputation bi ngay dégg Grand Yoff bëri na lool mais ni ñu ko waral mooy dafa am responsabilité politique di fi jaar seen responsable dafa joué nag xoolal terrain Cité Millionnaire fu mu nekkoon terrain bi ay jamono li ñuy wax plan matériel xoolal lu ñuy bafoué ci biir Grand Yoff traditionnel mais xoolal impact yu mu jur suñuy rakk suñuy jarbaat suñuy ndaw kenn du leen layal mais lu mel noonu moo tax ñu bëri dugg ci agression bi waaw ñàkk bi daf fi nekk dañ koy wax ndaw yi nag dafa am lu ñu naqarlu biir Grand Yoff te dañuy relever le défi muy man ak ñoom du man dong buñ kenn ndax tollatuñu ci xeetu politique boo xamante day ñëw waaye dañu génneel ay propagande yoo xamante c'est des rawatina ay promesses yoo xam ne c'est des fausses promesses tollatuñu foofu il faut que ñu jéem a fexe ba mel ne def benn say biir Grand Yoff war na ay doomu Grand Yoff lañu ñoo ko war a defar te défi boobu incha allah rabi dañ koy relever ala kulli haal am na solo mënta ñàkk ñu bàyyi benn doyen sànni kaddu avant ngaa tàggoo rek Ndiaye ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw ñu ngi leen di fay bu wér waaw di leen jaajëfal bu baax di rafetlu seen teewaay bu baax waaw di jaajëfal tamit suñu grand bii di Dukan maa ngi moom dañoo yàgg depuis xale la waaw mu am ay ambition politique waaw pare nañ pour jàppale ko si lépp nag parce que jeune la ñuy jeune n'est-ce pas loolu am solo la aussi. tey ngeen di ay ndaw boole islamo-chrétien jël seen i ñàkk di ko jox ñi nga xamante ne mooy nit ñu woor ñi te mënuñoo yegg seen kër yi ndogu tey ngeen def ko waaye teewul ngeen parrainé ko mun nañ ne parrainé la tudd ndax xool ki nga xamante ni mooy kilifa ci gox bi ngeen woo ko ne ko am na lu ñuy dajale am na lu ñuy jëfe dañoo bëgg ñëw nga ànd ak ñun bokk ko ak ñun tey jëf ji fan ngeen ko xalaatee ak nag yan anam la ñëwee. waa lii dafa yàgg lii depuis jamono yi Bouba Diaw la sama frère moo sos café gi ba tey jii ñu am avancement bi nii lii boo gisee ñu koy def ñun suñu propre moyen lañ demee sànq maa lay dégg sa biir wax dañuy cotiser ñun jeunes yi ngay gis yëpp ku nekk da ngay génne sa xaalis cotiser buñ cotiser jënd suñuy café jënd suñuy suukar jënd t-shirt booy jigéen tam ngay gis ni dañuy cotiser macha allah ay jàmbaar lañ noonu la ñuy débuté ba tey yàlla may ñu am nii lépp léegi dañuy def ñun chaque année di invité ay autorités yoo xam ne biir Grand Yoff la pour wañ leen lu ñuy def ñoom bu ñu mënee teg loxo ñu teg ñu loxo loolu moo waral ñuy def ay invité chaque fois di leen invité moo waral ñu invité tey Dukan mi loolu. am na solo bi mooy ñaata édition ak cant gi kañ la. cant gi waaw ñu ngi woo ñëpp cant gi samedi la incha allahu rabbi waaw bëgg nañ du jàpp si bu baax a baax parce que moom xam naa dina si jàpp bu baax incha allah ñu ngi si woo ñëpp nag waaw. bi mooy ñaata édition. cant gi bi mooy suñu 5e édition ah. waaw 5e édition. incha allah am na solo Dukan amoon nañu mbégte waxtaan ak yow defe naa ni yow moom kenn du la wax li booy naan kenn du la wax. yow on est ensemble te ñun Grand Yoff rek ñu ñor man nee naa sama micro bi mooy sama milliard mooy sama million fu ñu ma woo ma wuy leen ci lu ñu bëgg nag ci loo xamante ne luy jëmal kanamu Grand Yoff la lii ñu def nii lii rek la ñu war di wane jëf yu rafet yi Sénégal dañuy nëbb yu rafet yi di wane yu bon yi waaye fii nag du Bprod Média boobu noonu yan kàddu ngay tàggoo du kan kontaan nañu. waaw mais di sant di gërëm ndax lii deretu Grand Yoff la te gën a sant Bprod am fête ci doomu Grand Yoff yëpp waaw am fête ci benn buur géwal am fête ci benn Zarko am fête ci benn Dip am fête ci ñi ma mënul tudd te ñu nekk ay élite Grand Yoff am fête ci benn Seydou Sanon am fête ci benn Formose Mendy am fête ci lépp luy politique biir Grand Yoff dafa bëgg a doxal Grand Yoff te tricé wuñu ndax yàlla dafay wax innamal a'maalu binniyaat intention yi nga bëgg sa gox yàlla xam na ko waaye képp kuy politique Grand Yoff am ay intention yi nga xamante ni pour boppam dong la yàlla na ko sunu borom faxasal yàlla na ko war yàlla wàccee waaye képp ku am yéene pour defar Grand Yoff yàlla na ko yàlla yëkkati loolu lu yomb la ñun ay doomu Grand Yoff la ñu dañoo gëm lu bëri Grand Yoff Grand Yoff nation la Grand Yoff ñu ko xamul nag en tant que politique ñun dañoo bëgg xamal nit ñi lan mooy Grand Yoff mu ñi ma bokkal parti ak ñi ma bokkulool parti
ndax Grand Yoff daf ñu jaral lu ne amuñu ci sago donc loolu la di wax waa 3e di leen sant di leen gërëm ndax lii nii initiative la boo xamante ni xaaruñu ci kenn bu ma nee xaaruñu ci kenn dañoo soxla ndimbal ndax ndimbal bi pour man tuuti na waaye ndimbal yeneen ndimbal yu bokk la li ndax organisation bu mel nii mu nekk énergie bu mel nii kooku bu xaacoo ci terminal bi yëpp bu baax waaye Grand Yoff yëpp bu baax donc loolu suñu kàddu di sant aussi bi pro bu baax ndax taxawaay bi taxawoo Grand Yoff taxawaay bu rëy la parce que xeebul quoi waaw ba pare dafa nekk chaîne boo xamante ni bépp Grand Yoff waa da ko war a ndamoo donc loolu dama koy wax tout le temps et di leen sant di leen gërëm rawatina jigéenu waa 3e franchement ba mu ñëwee dama gis benn détermination bu extraordinaire ci jigéenu 3e yi te 3e dafa yaatu 3e appellation la rek mais foog am benn koñ bu démarrer mais 3e pour cité bi yëpp lay doon cité millénaire bi yëpp donc di gërëm waa cité nouvelle ak Grand Yoff traditionnel Grand Yoff yëpp am harmonie ñun loolu la ñu bëgg ci Grand Yoff nekk benn képp kuy taxawal Grand Yoff te am làmmiñ rek nekk benn ñu fexe ba wàccee coow bi waaw ñëpp ñu nekk benn lépp luy defar ñu jéem ci dox lépp luy yàq ñu bàyyi détails yi lu am solo bëgg dem ci Grand Yoff ñi nga xamante mooy Grand Yoff ci kanam incha allah di ngeen leen ziar bu baax di leen delloo ziar ñoo leen gën a kontaan jaay leen jëf waay waaye 3e ma seen noppub diir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na dakk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwé la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis Canada Royaume-Uni du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis 0 franc lii de xanaa nag mooy wàcc ba 0 waaye yéen ñi nekkee France Italie Espagne Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen réew bu ngeen di yónnee 2 € rek ngeen di fay xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send yéen ñi nekkee Sénégal nag seen mbokk yi nekkee bitim réew bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall waaye neexul ba neexul daal coono jeex na ak TapTap Send da ngay dund lu neex.